ma def sama 3 single te lépp ci moom la télé yi may invité yëpp di ma woo nekkul ne dañ ma gisuñu ma Aziz moo leen wan li ma mën di leen yóbbul samay affaire ba mu jël ma teg ma ci code te ni ma tegee ci code noonu la fa tegee ñëpp ñi mu doon àndal ñëpp ci code ñoom ñëpp ku ne utal na la lim la def ne man su ma demee ba nekk international barki Serigne Babacar Sy su ma demee ba nekk international yéen ñëpp laa yóbbu ngeen tukki yéen ñëpp ñi ma doon àndal xale ba màgg kon kooku amoon na lu mbëbët bu rafet lu mu doon ñaan ci ñun di wax ci Nabou nag di ñaan yàlla ci barke Seydina Mouhamed lii ñu ci xalaat yàlla bu mu am ci barke Salatul Fatiha ndax ñun ñëpp ñu ànd te ba nu àndee ànd naan ànd bu rafet defante wuñu lu ñaaw te mosuñu koo defante kon buñ ko waxee tey ne moom moo ci nekk wala moom moo ci def moo ci dindi te dara leeragul amaguñu leen lu nu leer kon bu leeree yàlla na leer ci lu rafet ci barke alxuraanul karim ñi ko def nag ñi def ñaawteef bi def lu ñaaw lii yàlla na leen yàlla nit yàlla na ko yàlla leeral ci barke alxuraanul karim di ñaanal yaayam jële nag yàlla na ko yàlla may loo xamante ni luy gën ci moom lay doon ak lépp lu Aziz mbébétoon ci moom yàlla nañu ko yeggale ci barke alxuraan lii daal laa xam. jàmbaar gi nekkoon ci Aziz. waaw nga yëg ne Aziz ñàkk na bakkanam ci anam bu ñaaw bi am na nu mu la def. ni ma def mooy metti ma ndax man sama rakk moo ma ko wax boo xamante ni sapeur la ndax Aziz sama ñëpp a ko xam sama ñëpp ñoo ko xam ba ma ko waxee nelawatuma mënatuma nelaw damaa jóg toog ba jooy ba mun kii suma kër kenn mënumaa téye ndax Aziz daf ma defal daf ma sagal daf ma jàppale fu ma dugg na fa xam naa ne ku dugg ci samay single gis lépp Aziz moo sama son bu ma génnee Aziz a ko fecc di ko ñaanal yàlla naan ma Ndeye Mama dangay dem ndax danga am courage ndax yow boobu ba tey ñi doon àndandool ñëpp bàyyi nan yow rek yaa des te yow danga jàpp te bàyyiwuloo kon nag Aziz dama koy ñaanal fi mu tëdd daal yàlla na sedd daal non yàlla na sedd fi mu tëdd ci barke Seydina Mohamed waaw kay Aziz yow it kontaan naa ci yow yàlla na nga yeggale si sago ci barke Seydina Mohamed. xol bee feeseel moom te lu fees tuur kii Ndeye Mama la muy koo xamante ne nii bu yàgg Aziz la ku mënoon a fecce nekk nii mu jugee fecc am jëkkër dëgg la mu arrêté li nga xamante mooy danse bi ne ko dama am jëkkër mënutuma fecc Aziz ne ko aar danga cee bokk da ngaa ne ci aar yow Ndeye Mama même bu fekkee bàyyi nga li nga xamante ne mooy fecc mi da ngaa mun a taas da ngaa mun a woy moo waraloon Ndeye Mama nekkoon ci li mooy ca woy wa te pourtant ndeysaan gëj na gisante ak Aziz jamono jee passé ginnaaw Aziz woo ko téléphone dama Ndeye Mama danga maa bàyyi dee fi ñëw di ma seet si day ne ko dëgg la yittee ma téye xam nga mais mbir mu métti la te yéeme yàlla na ci yàlla suñu borom def ndox mu sedd yaa ngi comprendre Aziz Dabala ñi ko def ñaaw teef bi yàlla na yàlla suñu borom nit bi yàlla gën a garaaw bu nit ku yàlla nit ñu gis la parce que ñaaw teef dafa garaaw réew mi nag jamono ji yëngu na semaine bi yëpp luñ ci enregistré si ay mort ñi ñu rey ëpp na 7 personnes mais ñëpp ku xam ne ku ci génn àdduna yàlla na yàlla suñu borom xare àjjana yàlla na suuf woyof sa kaw mbir mi métti na nañu bàyyi lii àdduna bi xamuñu lu arrivé doomu adama yi lan la nit ñi lan la ñuy naan te xamuñu ko wala lu ñuy utiliser ñëpp a dakkaaju koo gis signé naa mandat dépôt musoo signé mandat dépôt police musu laa jàpp doomu góor da nga doon tiit sax ñu ramas mais boo demee bay tiitaroo mbirum mandat dépôt musoo def lii musoo kiri musoo bokk si yoboo nañ tiit suñu bopp yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi di ko ñaanal ñëpp lépp luñ ñaan ci magal gi jàng ko ci ay xasida ak i kaamil yàlla na sawaan baawoon ci doomu adama yi di dafa ñaaw dafa métti ku ne da nga koy xool ci sa bopp ray dafa métti ak lu mun a demee ray nañ barki démb booy Mourtala Touba ray nañ Waly Aziz fii kees barki démb Ndiaye taal nañ fa nit ray fa nit mais di mbir mi dafa ëpp mbir mu ngi mel ne mbirum challenge lan la état bi ba léegi amul benn disposition bi mu jël toog déglu yëngutuñu waxuñu dara ay rey rek di am si dëkk nga toog déglu amul leen lu état jël ci ay mesures ci problème mu rey yi amul leen lu ci état wax mais nañ ñu yërëm quoi waaw nañ ñu yërëm nañ ñu war a yërëm jërë ngeen jëf. ñu ngi leen di nuyu ba sama mbokk yi tey mën nañu taxawaay bi ñu taxaw ci tribunal bi tey muy taxawaay ba mu tey taxawaay wu
bu naqar la ñaari naqar la mais tey yéen tamit yéen ngi am si ay naqar yi tamit parce que liñ ciy dégg lépp seen i njaboot la seen i biir la. dëgg la te bu ñëwee Aziz Dabala génn na nga koy laaj bu ñëwee Nabou Leye mu ngi fi ñu indi ci kanamu yoon da ngay am loolu naqar yi te ku sañoon du demee nii mais mbir bu yoon dafa sew dafa duus tey mbir bi boo xamante ni yóbbu na aar soo xamante ni dëgg la yaakaar naa ne nekkul ne